yonent bi génnoon na ñoom dañuy génn dajeeg moom xeex ak moom donte jot nañ seen alal waaye dañuy dajeeg moom looloo waral bi yonent bi di génn toon ngir xeex waaju ñu woon moo tax mbooloo ma bëriwut ngànnaay ya bëriwut fas yi ñu yoroon daanaka matul ñeenti fas ci liñ yoroon ci ay fas waaye seen pësteef keroog moo leen jàllale nga xam ne keroog biñ jàkkaarloog yéefar yi Seydina Hamza radiyallahu taala anhu jàmbaar jooju ak Ali ibnu Abi Talib ak Ubayda ñoom ñett ñooñu ñoo njëkk a lewtoo nga xam ne kenn ku ne daal di daaneel ka nga doon lewtool Ubayda ñu jam ko jam yi metti waaye Seydina Hamza ak Seydina Ali daal di songu ki ko jam muy Utba daal di koy jam àggale ko moom it ndax ñoom ñaar dañoo jamante nga xam ne julli ñi foofu lañ tàmbalee am ndam yonent bi digleen ci yu bari biñ noppee ci xare Badar yonent bi waxoon na ne mboolem ñi tee woon xare Badar mënuñoo def lu naqari yàlla sunu borom subhanahu wa taala njëkk xare bi da doon wax ne fii la yéefar yi di faatoo fenn fu ne mu di ko wax waa Badar yooyu nag Sëñ Tuubaa kenn la ci ñoom dadaa wax ne basharani llahu bi anni waahidu min ahli badrin maa naxaani jaahidu yàlla bégale ne ma nag kenn laa ci waa Badar loolu nag yàlla defal na ko ci tawfeex joo xam ne kenn ku ne loolu mën nga ko xam ñoo doonoon ay àndandoom itam ci ab tukkeem ba ci ab liggéeyam mësta tàqalikoo ak ñoom waa Badar ñoo doon ay àndandoom sëñ bi da leen a bëggoon dadaa wax ne ñoom da leen a bëgg nee na moo tax suñu borom daf koo limaale ci waa Badar addani allahu min ahli badri bi gayri makri rafian lil xadri suñ borom limaale na ko mu bokk ci waa Badar ak bëggam leen itam dadaa wax ne mallakani hubbiya ahlu badri mawahibal baaqi wa ali xadri maanaam bëgg gi mu bëgg waa ahlu Badar moo ko may ay may yu kawe waaye moo kaweel itam darajaam yaa ahla badrin antumu ahbaabi loolu daa wax yéen waa ahlu Badar samay soppe ngeen dama leen a bëgg li wàcc rabbil malikil arbaabi ngir jëm yàlla rek moo tax ma bëgg leen ahabbani llahul karimul akramu wa ahlu badrin wa ataanil karamu bëgg yàlla ak bëgg waa ahlu badrin maanaam loolu neen dama bëgg yàlla bëgg waa ahlu badrin te neen loolu moo ma andil may gu tedd waaw kon Badar moom dañoo bokk ci gaa yi Sëñ Tuubaa yi mu daan leen tagg daan leen bëgg ci xasida googu di Jasbul Xulub tagg na leen ci tagg yu baree bari beral na leen xasida goo xam ne ñoom ñëpp la ci tudd muy asmaa'u ahli badrin bi muy tàmbali tukki bi ci kokki la ko tàmbalee mottalee ko fële ca Ndar waaye nee na tur wu mu ciy tudd borom mooy taxaw ne ko tudd ma bi muy dem ci tukki géej gi am na ko yónnee tur yi sax ne ko bu koy jëfandikoo mën na koy aar sëñ bi ne ko tur yi nga ma àndal seeni jëmm laa yi nga ma yónnee seeni jëmm laa àndal tur yi seeni jëmm laa àndal kon waa Badar Sëñ Tuubaa kenn la ci ñoom yàlla na ko yàlla fayal asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah jërëjëf sëriñ Jili si li nga xam ne mooy tënk bi nga xam ne tënk nga ko si bis bu màgg bi di xare Badar mel ni ñëw nga si lu am solo. di li nga sof samay kàddu foofu rek di sant suñu waa ji Cheikhuna Ahmad Khadim ndax yaakaar naa ni def yàlla moom lu mu dugg ko kon tam ñu ngi koy sant bu baax waaye tamit di ndokkeel jullit ñëpp si ndam lu rëy googu nga xam ne am na lu jeexit gu rëy si li nga xam ne mooy lislaam yaakaar naa ni loolu moom sëñ Jili ñëw na si kon ñu ngi koy sant bu baax a baax xam naa dañuy njëkkante waxtu bi rek. daal di ñëw nag dugg si li nga xam ne mooy waxtaan bi mu mel ni nga war a njëkkee si li nga xam ne mooy muñ diggante Serigne Touba ak muñ si natt yi nga xam ne yaakaar naa ne xamoon na ko sax balaa mu si jot waaye mu muñ ko li wajhillaahi waaye tamit mu am si ndam lu rëy suñu borom tamit fay ko si loo xam ne mosu ko see fay kenn yaakaar naa ni seen Jili su loolu leen bëgg a ñëw ba ñëw si ñaareelu xaaj bi kon ñu joxaat la kàddu yi kon. ok jërëjëf Sëñ Tuuba day jëmm joo xam ne dañuy wax ne dundam gi yëpp damay faral di wax ne Sëñ Tuuba mooy koo xam ne moo gën a tiis ak dund moo ko gën a mettile mooy koo xam ne ak dundam mosu cee dund bànneex itam sëñ bi mooy koo xam ne ak dundam mosu cee am bànneex dund gi yëpp ci ay jafe-jafe la ko nekk waaye jafe-jafe yëpp
bëgg yàlla ak bëgg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bëgg jariñ bindee fi moo ko yóbbee waaye muy koo xam ne dundam gi yëpp mosoo fee gis fu sëñ Tuubaa di jàmbat du jàmbat mukk maanaam lu ñëw rek daf koy dolli ak muñ moo tax daawul jàmbat sëñ bi bokkutoon ci ay mbiram muy koo xam ne it la tàmbalee ci njëlbeenam da ko nur rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy teel a ñàkk waajur dafa teel a ñàkk waajur moom sëriñ bi muy soxna jaaratullah teel a tàmbalee nekk ci ak tumuranke gi mooy wuuteeg waa jamonoom ba noppi maslaa mayu ko muy teqalikoo ñenn ñi nga xam ne ci biir ay njabootam sëñ Maamor Anta Sali mi waajuram nga xam ne dafa jege woon ak Lat Joor doonoon kilifa gu mag li muy doon jaxasoo moom lépp teewut daa sàmmonte woon waaye sëñ bi moom ak sàmmonteem fam àgg kenn mënu ca àgg moo tax li daa bàyyi ko ci kër Lat Joor di ñëw ci kër sëñ Maamor sëñ bi daaw ci nangoo jëfandikoo nga xam ne loolu teel na koo yóbbee maanaam du jëfandikoo ci li ñu togg ci kër gi nga xam ne yooyu rek ay nattu la yoo xam ne maanaam yuñ dul bàyyi xel la ay jamono dafa waxoon borom daaru ne ko maag yow li ñuy jëfandikoo dee ko yelwaane nga xam ne daal ne ko te booy yelwaan del dem ci kër néew doole yi ndax ñoom li ñuy jëfandikoo ñoo koy ñaq ci seen bopp waaw am na ngan gu suñ Maamor doon def koo xam ne mook Xaadima Jaxate Kala ak beneen naar ñoo fa nekk bi ñëwee ci dëkk bi sëñ bi nee na sëñ bi day génn dëkk bi ndax ndawal gi ñuy togg ci dëkk bi xet gi rek nee na bëggul mu xeeñ ko waaw bëggul mu xeeñ ko waxuma la ak muy dugg ci gémmiñam nga xam dafa génn ba sori jamono yooyu sëñ bi mu nekkee ci ak ndawam nii nee na daana àgg ci maanaam rafle ñàkk lum sol nga xam ne daana àgg ci menn mbubb la daan am te mbubb mi du ko mën a génne bëccëg ndax tilim ak xotti ko nga xam ne day taxaw néegam rek ba guddi jot bu guddi jotee bu amee yitteem ci lay génn dem wuti ko dem jéem lijjanti ay soxlaam nga xam ne àgg na ci bis mu ñëw ne sëñ Maamor damaa bëggoon nga may ma bind ab kaamil wala ab xaaju kaamil wecc ko maanaam jaay ko mën cee wut ay yére waaye nee na sëñ Maamor dane ma xel xalaatu ko nee keroog bi ma ko wanee ginnaaw nee na maa ngi wax ci sama xel naan lii mbañeel la wala lum doon waaye nee na sëñ Maamor dafa maa tontu ci lisaanul xaal nee na ndax dañoo toog ay fan am naar bu fa am wëllëre sëñ Maamor bu fa ñëw ku ñuy wax Ibrahima al Fuutiyu moom la sëñ Maamor tudde borom Daaru Mooti daa doon nitu yàlla mais ba mu fa ñëwee bay dellu ba tolloog sama nekk sëñ Maamor wax na ñëpp jàll te Ibrahima taxaw sëñ Maamor ne ko sëñ bii de dama am doom joo xam ne dama koo bëgg lool te am ci moom ak cofeel wax ko nee na mi ngi koy wax ci man jikko yu bari fekk maa ngi ci néeg bi di ko dégg neen ci laa xamee ne ndekete bañu ma waaw waaye gis nga tumuranke googu xam ne am na bis boo xam ne génn na am ci comme dem koo xam ne taalibe sëñ Maamor la ci njëlbeen gi rek nee na waaye bi ma demee daf maa yedd ci yére yi ma sol ngir ni mel daal di yëkkate ay yére yu yees jox ma ko nga xam ne ci kanamam laa ko soppee yére yi loolu li muy tegtale rek nga xam ne njëlbeen gi lépp ci njëlbeenu dundam bi sëñ Maamor jógee nga xam ne day mel ne boobu mi ngi tàmbalee jëm mag doon mu kàllaf responsabilité yi tàmbalee ñëw ci moom ñu xëccal ko àdduna mooy biñ ne ko dañuy lay teg fi ñu tegoon sëñ Maamor daf ko daal di gàntu ba mu ko gàntoo loolu dafa dolli ay noonam nit ñi gën koo réere bu dee nit yàlla yi bu dee nit ñi nga xam ne ay nit diine lañ woon la leen jaaxal mooy fañ yemoon ci ak sàmmonte fa la sëñ bi tàmbalee jëm kaw te loolu nit baaxuwut ñu ci bari bëgguñu ku leen jiitu loolu jural na ko jafe-jafe ci ñàkk a mën a jëflanteeg ñi fi fekkoon sax ci wàllu googu bu dee nit àddina yi dañoo jàpp ne moom sëñ bi dafa seexlu liñ nekk te noonu la demee nga xam dañoo jàpp ne moom da leen a seexlu te fekk àddina ji rek la seexlu bu dee tubaab yi it gis nga ko ñoom it ñu jaxase leen ak sëñ bi ñoom dara doxutoon seen diggante sëñ bi waaye ñi fi nekk te mere sëñ bi ngir fiire ko
ñoo dox ay yàq ba yàq li ñuy yàq ci seen diggante ak sëriñ bi nit ñooñu it ñoom it daal di jàpp ne sëñ bi seeni noonu la mooy ñetti noon yi nga xam ne wala ñetti yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa fekk mooy ñi sëñ Bay Jaxate di wax man ma jóg gàddu man bëj géwal sama ndënd mi te kañ nag sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan ba fooree ki kaang ak ñëpp ne jàng fi jëriñ mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan ba ñooñ yàlla yi ne ñun bunti yàlla yi ñoo ko yor mu jóg dox fu kenn foogul ñu bokk ne moo fi daan ba buuri wolof ne nun lii ñu yor ko ci bañ du wéy mu jóg teggi leen ak seeni yëf ñu ne moo fi daan ba buuri tubaab ne ñu moswaa ji ñoo ci des mu yëm mu ne gar fit yëpp dem ñu ne moo fi daan mu xëy déggul fenn kuy baj-bajee ka bañ mu ñibbi këram ndaanaa nangoogu lu yàgga daan ñetti kuréel yooyu mu fekk benn bu ci nekk rek day mel ne sëñ bi dafa muñ ba jàll te ñaawalut dafa muñ ci kuréel bu nekk ba jàll te ñaawalut maanaam mësta fayantoo ak ku koy xas ndax daanañ ko xas di ko wax ne ko ab dof la baatub dof daanañ ko jëfandikoo ci moom xaaloo safihun li sarfi anhumu basari xaaloo safihun yu bari wax nañ ko waaye nee na li tax ñu naan ma ab dof nga mooy wuute gu ma wuuteeg mbindeef yi nga xam ne dañuy moy yàlla sunu borom wuute gu ma wuuteeg ñoom moo tax ñu ne ma ab dof la waaye nee na woon bis dana ñëw ñu xam man ak ñoom kan moo ciy dof fi waaye musta tontu xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suraadiya xayral ilmi wa diini maanaam foofu la mas a nekk moom mooy bu mu ñëwee rek dafa muñ àdduna ak li ci biiram àdduna daf koo dëgmal ci njëlbeen Sëñ Tuubaa àdduna daf koo teel a wul si ci njëlbeen dañ koo bëgg ba fi Sëñ Maamoor di nekk nit ñi dañ koo bëgg di ko binduloo muy teel a am wërsëg waaye lépp daf ko daa joxaat Sëñ Maamoor xam dafa daa muñ alal ji di ko jox ba waay juram nee na dem na ba Sëñ Maamoor fu mu fekk alal day xam ne maa ko jox waaw nga xam ne da daan bind di ko jox lu mu am ci alal it jox ko moo tax ginnaaw bi ko àdduna dëgmalee aqbalati dunya ilayhi xablu wa bi atuha wa zala anni kablu àdduna dëgmal ko mu muñ àdduna jaay ko jënde ko yàlla àdduna it wanaat ko ginnaaw ngir fayonteeg moom waaye neen taxul ma geesu ko ba mujj àdduna nag suñu borom jël ko may ko Sëñ Tuubaa waaye taxul Sëñ Tuubaa yittewoo àdduna yàlla la yittewoo mooy muñ gu mag googu te suñu borom nee na woon inna Allaaha ma'a saabiriin moo tax yàlla àndeeg moom nu mës a àndeeg benn jaam nag muñ bi ko yàlla bindee damay wax ne demee ne Sëñ Tuubaa ko taxoon a jóg xam bi mu nekkee ci géej gi am na ci gaañi ku ñëw ci tubaab bi ñëw ba tiim ko daal ne ko mbaa xam nga ne liñ ma sant ci yow tey dinaa ko def sëñ bi ne tekk mu ne ko mbaa xam nga ne liñ ma sant ci yow tey dinaa ko def sëñ bi ne waa tekk mu ne ko xam nga ne liñ ma sant ci yow dinaa ko def sëñ bi ne ko man it li ma sama borom sant ci yow dinaa ko def mu ne ko loola sun borom sant ci man mu ne ko mooy loo ma def ma muñ ko kooku ne ko loolu suñ borom ñëpp la ko sant ndax moo ne inna Allaaha ma'a saabiriin sëñ bi ne ko waaye maa ko ci mas a def maanaam muñ gu rafet Sëñ Tuubaa mooy ki ko mas a def ak dundam ni ma la ko waxee bi mu génnee fii tàqali ko ay njabootam ba ni mu dellusiwaate lu fiy jële nit rek lañ koy def lu fiy jële bakkan rek lañ koy def waaye mësu koo jàmbat mësul ne fu ngeen ma jëme mësul ne kañ ngeen mën a delloo si mësta wax benn baat buñ koy jame maanaam te nattu yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane nattu yooyu nit ñi dañ dul bàyyi xel ne ñaari nattu la nattu yu zahir ak yu baatin nattu yu zahir yi mooy yi doon jóge ci gaañ yi di jëm si ci moom muy ci nit ñi nattu yu baatin yi mooy yi doon bàyyi ko ci suñu borom di wàcc ci moom sëñ Basiiru nee na mësta nangu nattu bu wàcc ci moom muy nangu kenn di ci jëm dara am na tawat ju ko mas a dal am ñu ci dem ci nitu yàlla ñaan loo ko ci waaye bi sëñ bi yégee ak féex daa woote ne xanaa dañ ci doon sàq bi ñu wax ko ñu ne ko waaw mu ne na mujj tey dogal yi bàyyi ko sama borom di jëm ci sama jëmm ji benn jaam di ci jëm dara waaw dogal yi bàyyi ko suñu borom di jëm ci man yoonu benn jaam nekku ci waaw lu ma sa jógee ci boromam moom dadaa wax ne walastu saa daf'in wala daa jalbi man du ma jañ du ma ñoddi lépp daf koy bàyyi ak yàlla moo tax dawut muñ ci lépp la ko daa def li daa dal ci jëmmi boppam si ji sax da ko daa muñ jëmmi boppam ji sëñ mooy koo xam ne dawul wokkatu maanaam bu ko dara masaan di metti wala dara dal ci kawam di ko mat du ko faxas du ko wokk maanaam da koy muñ rek ngir jëmmi yàlla ndax sëñ te yëg lu dul yàlla
gis nga dinaa ci ñëw ci biir nattu yi biñ ko fiy jëlee bis boobu ñu ko fiy jëlee nga xam ne yu metti la yu neexut a waxtaane sax muy jóge fii di dem ci tukkib géej gi daanaka nattu yi ci bari ci la nekk ci la ñu xamee ak muñam bi muy wàcc nekk ci wàccaay soxna Faati Isa ndeysaan daa ñëw di ko xoolu yërmande waaye sëñ bi def ko ne ko Faati Isa demal toog duma yàgg damay dem rek te delsi damay dem rek te delsi bi muy dem mu tàqalikoo ak njabootam googu sëñ bi muy tàqalikoo ñoom ci loxob borom daaru la leen teg dénk leen yàlla teg leen ci loxob borom daaru waaye boobu la tàqalikoo ñoom waaye leetar bi li njëkk a wax borom daaru mooy fuñ mën a nekk maanaam buñ mënee nekk foofu dund fi baax na buñ fi mënta nekk fuñ mën a nekk baax na fuñ mën a nekk baax na nga xam ne tàqalikoo sa njaboot ni méttee waaye wut yàlla jaral na ko moo tax li tàqalikoo njaboot gi li muy métti daf ko muñ ngir bëgg gi mu bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xusuuri qallat wal ahlu anni tafarraqat li madhi alladi anhu madihu xasiiru sama kër ya tasaaroo na tàqalikoo na ma ak sama njaboot te lépp nag tagg yonent bi moo ma ko teg mooy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu nekk ci bi mu sooboo nekk ci liggéey bi sëñ bi xam nga ne jëmm ji nii ci zahir rëyutoon sëñ bi ku maanaam nekkutoon ko am yaram maanaam ku tuuti la woon donte ku amoon kattanu boromam waaye bi mu fi jógee di dem ci géej gi nga xam ne fas la war fas wu ñu wax awnullahi fas woowu bi mu ñëwee ba kokki gis nga bis boobu ñi mu àndal ñëpp dañoo sonn ba tëdd waaye sëñ bi daa taxaw ci seen biir di julleekat tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom foofu la tàmbalee asmaa ahli badri bi muy jógee kokki ñuy dem Louga tubaab yi ko jël si woon dañuy dawal seeni fas di ko jege buñ ko jegee ne ko defal ndànk yërëmal sa bopp te yërëm na waaye